jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci yëmbal ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew muy seen doom bi nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Seydina daal di génne àdduna ci génne àdduna bu doy waar loolu nag sabab fi suñu ay tànk ci famille wam ngir ñu jox ñu ay leeral waaye tamit ñu jox ñu ay seede ci seen doom jooju nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo ki ñu toogal ni nag di papa ci Seydina dañu koy nuyu rek bu ko defee ñu daal di ñëw xuus si dugg ci waxtaan bi papa ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay waaw Seydina moom. naka la. tur bi Babacar Badji waaw papaam la waaw. gannaaw ba ñu yégee xibaar bi ñëw file ci sa kër ngir nga mën ñu indil ay leeral ci Seydina ma woomu ban anam la génnee àdduna. xanaa dafa génn fii fajar julli ba pare daal di génne mi ngi dem Malika mu demee Malika ànd ak benn xaritam bi ñu demee ba lijjanti li ñuy lijjanti bi ñuy ñëw lañ taxaw ci côté trottoir bi. boobu la ko super bi doom doublé mooy daal di ñëw dal ci kaw xale bi mu dal ci kaw xale bi anam bu ñaaw la ko rey anam bu ñaaw toj bopp bi dam tànk yi dam mâchoire bi tànk yàq xale bi complètement xale bi noonu la yàqu noonu lañ ci toll te xale bi mooy yoroon lépp fii lu ma soxlawaan moom moo koy defal lépp bi ma amee ABC ba léegi xale bi mooy dox sama course yëpp mooy jàppale tam yaayam ñun moom lañ defoon comme yaakaar waaw te le 11 bii la waroon dem tukki le 11 la waroon dem tukki noonu lañ ci toll damaa yeewu 7 heures du matin ñu woo ma ne ma xale bi def na accident rek ma ne ko dee na ñii lañ ci toll waaw yoroon na moto bu muy liggéeyee boobu la yoroon na moto moom port lay liggéey bu demul port day jël moto bi des fois di ànd xaritam yi di ci lijjanti soxlaam loolu kese la. gannaaw ki nga xamante ni moom moo ko faat muy chauffeur li nga xam ne moo di car boobu anamu jamono yi. actuellement chauffeur bi police jàpp nañ ko parce que jour bu mu amee defee loolu dafa daw daa daw léegi nag police di def enquête xam naa après ci guddi gi lañ ma woo ne ma waa ji ñëw na jébal boppam police waaw. Seydina dégg naa ci say biir yi wax nga ne moom ak xaritam moom moo àndoon ndax xaritam bi tamit amul benn problème wala. xaritam bi bët bi moo am problème. moom bët bi moo am problème parce que moom it dafa dal ci oto bi jóg na ñetti yoon pour sauver moromam bi mënu ko sauver day jóg di daan xaalis bi mu yoroon moom la jëlee lijjanti ba jóg arrêté taxi rek daw dem hôpital moom waaw. dafa daw dem hôpital wala dafa daw ngir rawale xaalis bi nga xamante ni moom lañ leen yóbbu. dafa daw dem hôpital faju ji parce que dafa bëggoon sauver xaritam bi mënu ko fexe ba sauver parce que xamatul fu mu ne daal. waaw te yoroon nañ tuuti xaalis xaw ma fu lañ leen yónni woon sur place la nekkee ba kanam waaw. d'accord gannaaw Seydina moom nga xamante ni tey moom moo fi daal di bàyyeekoo muy sa doom yan kàddu seede nga nu mën a jox ci moom. seede bi moom Seydina moom amul benn problème mosu mooy jotee ak moom te lu ma ko sant moom moo nekkoon sama bras droit lu ma soxla ba ma ayewaan fekk géej Kër Massar bu nekkee fii moo ko woowee kaay defal ma lii. mu bàyyi soxlaam yëpp ñëw defal ma loolu moom ma nekkoon sama bras droit moom wax dëgg yàlla moom jikko yi amul benn problème waxtu du ko raw dafa jullite waxtu du ko raw du saaga du xuloo kenn rakkam itam macha allah moom rakkam yi sax da leen di dimbale ak magam yi képp ku ci soxla dara rek moom moo la koy fajal waaw man su ma bëggee wax sax mu ne même bu dee tabaski mësul jot. man ma dem jël sama xaalis ne damay jënd Seydina mooy jënd xar su ma nee nii mu ne papa jënd nañ ko ba pare bu ma nee nii boisson mu ne papa bàyyi naa ko lijjanti lu ma joxañ rek mu ne moom moo koy lijjanti waaw 24 ans waaw non amul jabar amul doom Canada la waroon dem la 11 bi la waroon dem. gannaaw ba ñu la woowee ne la sa doom ji daal di nay ñàkk bakkanam ndax jot nga dem si nga xamante ni foofu la accident bi amee wala. laa dem sur place laa dem foofu fekk mu tëdd dama ñëw rek fekk mu tëdd ñu muur ko maa dina yëpp tukki waaye ñàkk naa waaw nii noonu laa ci toll waaw jot nañ si ba denc ko ñu ngi ko denc campement bi Ngeexoo ba ma denc sama yaay ak sama mag bu góor ak rakkam ak moom mooy sama taaw ci kër gi taaw bu góor moo nekkoon taaw bu góor waaw ñëw nañ fi jàll ji di xaw ma démb xaw ma barki démb ñëw nañ jàll si fi ñoom waaw
dañu fas yéene topp affaire bi rek parce que anam bi mu génnee fii anam bi dafa ñaaw trop xale bi mënoo koo xool mënoo ko def dara waaw xaritam yi tamit macha allah xaritam yi luye nañ ñetti njaga njaay xaritam yi ñoo bâche xaritam yi ñoo tànt ñoo jënd biscuit xaritam yi presque genn lépp ñoo ko def daal xaritam yi waaw. ki nga xamante ni moo di Seydina ni mu génnee àdduna nekk loo xamante ni lu doy waar la ndax mbir yu mel nii dafay faral di am wala. mais jour boobu mu am problème am na beneen super tam bu laal benn xale bu dëkk côté yi da ko faat moom it ñoom ñaar lañu yóbbandoo ko sutéo jour boobu. waaw dañ doon doublante ci côté kamikaze bi super bi amul pièce amul permis amul visite technique amul assurance amul dara amul frein tamit loolu yëpp mu ngi ci super bi waaw. kàddu ngay dénk ñi nga xamante ni moo di nguur gi ci mbir yu mel nii ndax super yi gis nañu li ñuy def ci ay njombe doon na loo xamante ni lu xaw a bëri lay doon te tamit comme li nga lim ay kayit yoo xamante ni war nañu ko motal duñu ko motal. nguur bi moom li mu ci war a def autorité yi la war a waxtaanal parce que autorité yi parce que ñëpp ci ñoom lañ yaakaar donc am na melokaal yoo xam ne bu koy chauffeur di def da nga ko war a sanctionné waroo ko baal sax ci dara da nga ci war a def sa kàttalaay tanta nga ci war a def xam ne kii nekkul en règle dama koy teg ci yoon ñu ngi leen di ñaan ñi dimbal lañu ci loolu parce que chauffeur yi client bu ñu gis rek yaakaar nañ ni adduna mooy loolu. dañu war a daw ndànk xam ne ni ay nit ñooy dox ci tali bi mais dañuy njëkkalante duñu xool kenn lu leen neex la ñuy def ci tali bi loolu moom war ñu ngi ñaan autorité itam ñi dimbali ñu ci waaw. yombul ci man parce que bu ma ko xoolee rek jooy nit ñi dañ may jaale sax mais moo mën a téye sama bopp ay jooy rek laa koy dëkkee ci muñ rek. suñu frère yi fi ñëwoon bi ma leen annoncé dëj bi dañoo bàyyi seen yëpp. jóge Casamance ba fii ñëw seetaan ñu ma benn yoon fi lañ nekk ak ñun lépp lu ñu ma waroon def ñoom ñoo ci taxaw ak xaritam itam maa ngi leen di gërëm. metti na ci ki nga xam ne moom moo la doon jàppale ci lu bëri waaye tamit comme tey accident bi mu def mekk loo xam ne lu metti la ba sal sa xol rek comme ça nit ñi mën a xam car rapide yi li ñuy def ci réew mi. car rapide li ñuy def. ñaaw na à tout moment rek choc ngay dégg ci anam yi ñaaw la ñuy dal ci kaw nit ñi te tamit xaritam yi moom mënu ma leen fay yàlla rek laa leen bàyyee yàlla moom fay mën na leen fay te maa ngi dellu ñaan autorité yi tamit lépp loo xam ne mën nañ ko ci kaw tali bi ñu jàppale ñu ci parce que accident yi bari nañ boo bàyyee bii nga ne bii jeex na ñu indi la beneen. parce que lii du ci man rek ci ñëpp lay dal donc nag ñu ngi leen di ñaan ñu toll ci seen liggéey taxawaay ñu jàppale ñu ci lii comme ça lépp mën a sotti ñëpp daal maa ngi leen di gërëm bàyyiwuma kenn dëkkandoo itam ñoom ñëpp boobu ba léegi ñu ngi fi même maire yi gis nga leen ay dëkkandoo lañu mais boobu ba léegi ñu ngi nekk fii di defal ndaw si ñoom ñëpp ñu ngi fi tout le temps ñu ngi fi ak ñoom. leen di gërëm ñoom ñëpp di leen sant di leen ñaanal yàlla mi moom fay yal na leen yàlla fay yiw fay leen lépp ñu leen di ñaanal ñëpp ñi fi ñëw taxu si yal na leen yàlla fay ñoom ñëpp. ay presque 6 heures la kii 6 heures man 7 heures lañ ma woo waaw 7 heures lañ ma woo d'accord jërëjëf waay. ñu lay nuyu. la delloo ziar bu wér-wér. tur bi naka la. man la Oumou Sow. Oumou Sow lan nga ci Seydina mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. Seydina sama doom la mooy sama taaw bu góor waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante nii rek moo daal di ñëw daal ci sa kaw lan nga ñu mën a wax ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. sama doom ji wax dëgg yàlla ku ma amaloon njariñ la fi mu dëkk ba papaam feebaree ba tey mooy daw di daw rek pour fayal ma ko damay jaay rek di fortaatu moom laa yaakaaroon comme doom bu mu mën a jàppale mën a soutenir bu mu demee bay sotti rek macha allah ci la yàlla ñëw ki mbiram waaw xëy na tàggul ma fi julli fajar ba pare man maa ko yee sax julli fajar dañuy tëdd des fois moo ma yee 5 heures bu jotee rek moo naa ma yaay heure julli jot na fa jógal préparé wala su ma ko njëkkee ne ko jógal mu jóg mu préparé jàkka ja lay jullee bu jullee jàkka day ñëw taxaw toog fii doxantu ba ci kanam doog a ñëw taal uskuteram ni ma yaay maa ngi xëy
port des fois day neex du naqari mu ne maa ngi xëy su ma xëyee dem defi cak-cak ñëw ma ne ko waa demoon mu dem man daal ba ay 9h ñëwul parce que daan def bu dewee ba ay 9h 10h rek day ñëw gaare ndékki ba pare doog a delluwaat fekk ma amoon fi benn corne-boeuf ma ne ma defal leen ko corne-boeuf fi defal leen ñu ndékki moo xale yi jàngi bu ñu ñëwee ñu ndékki doog a delluwaat man daal damaa toog fii di defar rek jékki-jékki rek papaam ñëw ak ay jooyam ma ne ko yow lan la mu ne ma Seydina dee na ma ne ko Seydina lu ko rey mu ne ma Seydina de dee na ma ne ko déedéet kay affaire bi ay dëgg gëwuma ko woon sax ma ne ko Seydina dee lu rey Seydina mu ne ma Seydina oto bi rey na ko ma ne ko Seydina buuba dégg nga liñ la wax mu ne ma dégg naa mosoo buuba Seydina dee na lii laa am ci sama doom ji lii laa am ci sama doom wax dëgg yàlla lii laa ci am wax dëgg yàlla Seydina am 24 ans la am 24 ans la am kii mooy sama taaw moom moo ci topp waaw. gannaaw ba nga yegee xibaar bu tiis bi nga xam ne moom moo dal ci sa kaw ñu jékki-jékki rek ne la sa doom bi nga doon xaari ndékki daal dina génn àdduna ndax yomb na ci yow en tant que waajur. yombul ndax metti na ma trop xaw ma nu may def rek ndax ndogalu yàlla moom bu wàccee si kaw da ngay santaat yàlla julli ci yonent bi ndax yàlla moo ma ko mayoon moo ne woon dundam fii lay yem xëy na anim bu mu deewee moom moo ma metti anim bu mu deewee ndax dee du jaas ñëppay dee mais anam bi mu deewee moo metti doomu aada yi moo metti parce que nit ki dem bay daw di wuti loo am di jox sa yaay oto ñëw fekk la fi nga taxaw doublé ñëw fekk la rey bu ñaaw boobu loolu mooy doon loo xam ne lu ma metti lu ma tiis la voilà. ndax bi ko oto bi di faat lu mu yoroon moto bi la yoroon wala. moto bi la yoroon supporté benn client mu war ko yóbbu xaw ma nag fan la ko waroon yóbbu mais client la daal bu mu yeb foofu noonu te client tamit dégg naa mu ngi yore woon xaalis bu takku pour mu di ko yóbbu far yàlla def li gën voilà. client bi moo tëddee rek nee nañ bët bi daal moo xawoon a kii tuuti rek waaye moom sant yàlla waaw. ki nga xamante ni moom moo yoroon car rapide boobu. car rapide nee nañ yoon teg na ci moom loxo. dem na police jébbal boppam waaw. d'accord yan jikko wala yan qualité moo la gën marqué ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. wallahi muy doom ju ma déggal doom joo xam ne musul sax taxaw di wax ak man naan ma yaay dangaa bëri wax wala dangaa def nii musul am mi ngi daw bu ko fekkee ma jaay ba ñëw tëdd di nelaw sax dana xale bu kenn yee sama yaay bu ñëwee télé bi moo koy fay moo may dellool bunt bi du mën a yaay mu jógal tëj bunt bi xanaa waxtu julli la may yee waxtu julli rek laa xam ne sama doom jooju di dama ko yee à part waxtu julli du ma bëgg kenn déranger ma su ma demee jëndi samay sobleeg samay marchandise fekk xëyagul mooy ñëw jëlal ma ko taliba yóbbul ma ko ba fi may jaayee su may wàcc tamit fekk ñëw na moo koy dem roñi andi ko ba fii muy doom ju am ci man yërmaan doom ju ma déggal doom joo xam ne musul wax sax ñun ñaar suñu wax di jiyooloo musul am chaque jour mi ngi daw rek ci li ma neex wala 11 bii la waroon a dem Canada yàlla xam na loolu billaay la waroon a dem Canada. d'accord tey yéen ñi nga xamante ni yéen ay waajuram nan ngeen fas yéene def ci ki nga xam ne moom moo ko faat. man daal na yoon rek def liggéeyam yoon moom na def liggéeyam yoon lu mu mën a def parce que man même bu dul sama doom bi sax yeneen ndax ka artistes yi dafa bëri fii wala fii rek jour 31 décembre ñaata accident moo fi am après 31 ñaata accident moo fi am ñaata bakkan la borom oto yi rek di rey ci loo xam te ni tayeef la ci loo xam ne dañuy nekk ci tali bi mel ni ñoom ñoo moom tali bi wala seen yaay moom tali bi wala moom tali bi lu leen neex la ñuy doxee lu leen neex la ñuy def yoon daal na def liggéeyam man dool loolu laa bëgg. nga xam ne moom moo ko faat ay mbokkam jot nañ fi ñëw ngir ñaan njekk wala waxtaan si wala. ñëwaguñ démb lañ waxoon dañ fi ñëw ñu xaar leen ba sonn gisaguñ leen boobu ba tey la suba la 8e jour am gisuñu kenn waaw. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la masawu aussi ci tiis bi nga xam ne moo dal ci sa kaw. waaw kay maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér seen liggéey bi jëm ci kanam li ngeen def rafet na trop rafetlu naa ko merci beaucoup. maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar bu baax. bi naka la. man Fallou laa tudd. Fallou lan nga ci Seydina mi nga fi bàyyeekoo. man ami d'enfance am la maam moom ñoo foondoo ñoo defandoo lépp. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci Seydina mi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. xanaa di leen delloo jaal bi yéen ñëpp rek parce que ñun ñëpp a ñàkk xam nga rek ñun moom affaire yi métti nañu tellement que ba duñ si mën si di wax mën naa ni Seydina suñu lépp la woon suñu lépp. ba jour bi muy génn àdduna sax ci sama kër la jóge maa ngi moom ñoo nekk ba 2 heures du matin maa ngi ñibbi maa ngi tëddi te ba nii li ma gën a metti mooy bi muy nekk sama kër maa moom jàkkaarloo ñu waxtaan ba léegi comme dafa gisoon deyam nangul xool kenn dafa sëggoon rek ci téléphone am en plus man damaa tàmm di weranteeg moom ak di xuloo affaire yooyu maa ngi moom foo lañ fekk bëre werante xam nga
dafa ñëw di wax ak ma man ko dimbali ma da ngaa bëgg a werante mais su ma sañoon loolu du ma ko def parce que xaw ma ne woon sax jour boobu laa koy mujjee gis daa dem tëdd sama nekk génn ñoonu ñu nekkee mu nekk ak ñun di waxtaan di kaf di ree ba dem tëddi man naa dama jékki-jékki rek ñu yeema mais maam li ñu gën a metti mooy man tiituma ci Seydina parce que mën naa ni sama xarit yu may àndal yëpp kenn gënu ko ci kenn gisuma kenn ko ci gën du fenn foo xam ne mën naa faa taxaw ma balaame fa Seydina ma ni kii kat def na lii muy lu bon bañ na ko bu ñun suñ daan def lu dul naka su dul yoon moom mooy taxaw ni ñu bàyyi leen lii bu leen ko def man tiituma Seydina lim dem bu demoon ci anam bu rafet man damay sant yàlla mais li ñuy jooy boobu ba léegi te mënuñoo noppi mooy que ni maam anam bi mu deewee anam bi mu génnee àdduna neexuñu te ñun maanaam dañoo nekk ci nguur goo xam ne maam ñun sañ ñoo wax ndax lu ñu wax rek duñu balaame ñuy def mais ñun ñuy wax la ñuy balaame à chaque fois da ngay imaginer koo xam ne boo ko nee dawal bu baax mu ni du ma daw bu baax nanka lay daw doubleel mu ni du ma doublé nanka lay daw boo waxee mun la man dama am njaboot mu nekk nit koo xam dafa bëgg yaayam nit ku teel a def boppam responsable billaahi walaay taala nit koo xam ne ñun nga xam ne ñun suñu génération nga xam ne ñun ñëpp a bëgg àdduna ñun ñëpp loo wax ñu ne sañse génn fii taxawal fii dem fee musuñu ko cee fekk Seydina xam lan la xam liggéey jaamu yàlla jàppale yaayam ak papaam ci seen biir kër gis nga li papaam ak yaayam yëpp seede ci ñoom man xam naa ko bu yàgg te moom mooy ñëw ba ci man ni ma lii ak lii laay def lii ak lii laay def billaahi walaay taalaay. gannaaw bi nga xamante ni accident bi am na ndax jot nga dem ba fi nga xamante ni foofu la amee wala. man mun ma woon dem parce que man déjà premièrement man bi affaire bi amee man gëw ma ko ndax dama ne Seydina léegi démb la fi jógee mënuñu ma yee léegi 8h ni ma Seydina moo gaañu loolu mun ma ko woon gëm parce que biñ ma nee dafa def choc dama ne leen dafa daanu ndax Seydina dafa ragal du muy dawalee munoo wax ba mu accéléré peut-être dafa daanu xaw yéeg sama xel sax demul woon ci loolu ndax nekkul woon nit koo xam ne maanaam jàppoon naa ne dina teel a génn àdduna noonu jàpp ma ko woon nekkul woon sax ci sama xel ndax maanaam baax na bépp baax boo xam ne bépp gën boo xam ne te maanaam li ma gën a touché ci moom mooy que ni ñun dañ daan conseiller dee leen julli dee leen def lii bàyyi leen lii baaxul def leen lii kon donc damay wax naan nit kii du nit koo xam ne war na teel a dem nii quoi parce que man ñun nem nekkee woon soutien ci kër famem noonu la nekkee woon soutien ci ñun dañ daan toog sax ñàkk dara woo ko mu xañ boppam jox ñu billaahi walaay taalaay. baa yombul ñu muñ ko peut-être doon naa muñ te li ma doon muñ loo mooy que ni man ñi may àndal yëpp maa leen mag maay seen mag te man damaa ne man su nekkee man maay saalit rek ñoom duma leen mën a téye ñoom ñëpp maa leen mag maay seen mag ñoom ñëpp te maa leen doon téye mais duma leen mën a téye parce que ñoom li ñuy jooy man maa ngi koy jooy ci sama xol damay obligé ne man tam damay jooy te duma ko tay te ba léegi nii noppeeguñu dañuy tëdd ba guddi sax di jooy billaahi wallaahi taalaay samay xarit mën nañ ma seede mooy tëdd ba guddi sax di jooy ba léegi parce que su ma xalaatee anam bi mu demee rek daf may metti te ñun dara teguñu ko lu dul tali bi à chaque fois tali bi te fii dee yi fi am dafa bari tey ñoom la suba mën na doon ñun pourquoi pas ñu jàppale ñu ba barki demoo jaay dañoo wax ne dañuy doo daan tali bi yëpp bi affaire bi amee parce que fii ba léegi amagul doo daan dañ fi rey ni rek keroog 31 décembre ñaata personne lañ fi mbëkk 9 xaw ma ñii dee ñii gaañ ñii seen tànk yàqu na ci loo xam ne koo xam da doon fo kii tamit rey naa dañ ni dafa màndi woon xaw ma je sais pas kenn xamul lu mu doon. doon dawal oto bi. car rapide bi métti na trop tamit. moom bi mu defee mbir mi ba pare dafa daal di daw ndax moom moo yóbbu boppam police wala dañ ko wër ba gis ko. non man loolu leeru ma nag parce que man sama xel nekkul sax ci ki ko rey
man sama xel ci xama kan la nekk mooy sama xarit bu baax bu gën bi nga xam dafa génn àdduna mu metti ma lool ba nga xam ne ñun ñii mënuñoo muñ ba léegi maanaam anam bi mu demee bilaay walaay non bëre yi ma daan bëre ak moom exemple bi ñuy mujjee bëre maa ngi naan ko 2024 laay bëre waat ak yow ak Serigne Touba Mbacké maa moom foo ñu fekk bëre werante billaahi bëre werante te gëm yàlla gi mu gëm yàlla nekk ñafekat bi mu nekk ñafekat xam na lañ mujjee werante pauvre am na pauvre amul mu ni pauvre amul ku toog bañ a liggéey moo am billaahi wallaahi taalaay dañ koo werante 23h ba 2h du matin billaahi ñëpp koñ bi ñëpp nelaw ñun ñu nekk fa di werante mu lànk ni pauvre amul ndax lan ku toog bañ a liggéey moo am ndax kooku dafa yàgg a gëm liggéey ñafe damay am teral sama yaay mu nekk loo xam ne dañoo conseillé sax ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ngi fi ñun man su ma xalaatee ci moom lu bëri dama koy def lu bëri dama koo daw instant bi ndax moom parce que su ma toogee damay xalaat maam la ma daan conseillé may bañ tey laa ko nangu ndax lan moom tey la génn àdduna te xoolal souvenir yooyu rek ay ñëw ci man billaahi sëy naa daal li ma la mën a wax ci moom gëm na yàlla gëm na liggéey bëgg na yaayam ak papaam te yàlla moom loolu noonu boo ko defee mën naa ne desalatoo ko dara sëy naa mosuma koo gis ci lu ñàkk fayda yàlla ma tiim mosuma koo gis ci lu ñàkk fayda billaahi wallaahi taalaay ak yàlla bu ma fanaan yàlla naa ko fekk ji mosuma koo gis ci lu ñàkk fayda man gisuma lu Seydina loo xam di nga ko nëbbal ci bu mu sàngoo suuf lépp luñ ko seedeel rek lu nekk ci moom la dafa raar na nga gis nit boo xam ne mu am âge bi ñu am ba pare mel ni mu mel nii man dama naan Seydina nitu yàlla la moo tax yàlla teel koo jël nii waaw. d'accord merci beaucoup ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la masawu aussi. waaw ñu ngi leen di jaale yéen tamit di leen gërëm yéen tamit. di leen gërëm bu baax di ko wax yàlla na ko yàlla xaare àjjana suñu xarit boobu suñu rakk suñu lépp yàlla xaaree ko àjjana man tiituma sax ci moom billaay. ok merci. yaay ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay na ngeen def. tur bi naka la. Ndoye Seck. Ndoye lan nga ci Seydina. Seydina maamam laa. waaw d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xam ne moo ñëw rek dal ci seen kaw yan kàddu yu sedd nga ñu mën a jox tey ci sët bi nga xam ne moo fi bàyyee ko. xanaa lu baax rek muy xale bu daw juddu barki démb rek tey topp ci mu topp ci ku jigéen kii sëgg moom rek la yaayam am ci góor muy xale bu ndaw nag tolloogul sax fu muy wute ji waaye di nga dem ba say parents néew doole nga wuti jom pour dimbali sa yaay ak sa papa. bu dawee indi ci kër gi weer dina leen fayal lu yaas di raw di indi dépasse jom rek moo ko ci poussé nde xale la tolloogu ci sax waaye nag dafa daw ba daanu góor nag bu dawee ba daanu dañ koy ñaanal day xale tolloogul fen wuti jom tax mu daanu ci tali bi mu metti nag lool accident bi ku ko seetaan xam ne metti na àddina bi yëpp a ko jooy kon ñun ñi di mbokkam duñu jara wax yaayam ñàkk nag lu mu mënatul a am ndax bu fi keneen ku góor desoon sax mu dalale kooku xelam waaye moom la amoon ci góor ñi ci des ñëpp jigéen lañu su weer dee fekk joxul yaayam daas du am jàmm su dawee indi dépasse di bëggal yaayam di bëggal papaam kon nag kooku bu demee day metti lool ci ñun mënuñu ci dara nag ndax yàlla moo soxla moo jël ñaan rek moo fi des ñu di ko ñaanal yàlla yéegal ko ci àjjana ya gën a kawe. naka rek ngeen yëgee tiis bi nga xam ne moo daal di dal seen kaw naka lañ leen ko annoncé. metti rek nag tiisu moom ñëpp la metti ku ko dégg sax doo ko gëm fekk si woo fi doo ko gëm ndax metti na lool nag ku ko gis xam ne metti na daw ba daanu sax metti na waxuma la ak oto daaneel la yëg ci sa kaw ba nga ma kurumbux ñu di la génn ci suufu oto yi ku ne xam ne ni metti na amul jabar amul doom
bàyyiwul yaayam dara lu mu ko xoole waaj ba war a tukki yàlla moom ko metti na lool ci ñun waaye nag mënuñu ci dara yàlla moo soxla jël xëy na yàlla moo ne woon demam fii lay aw te bu toogoon te war a dem sax day dem àpp boobu moom ak bis bi mënu ko woon a romb demin bi nag moo metti lool moo metti te ñaaw yàlla nag la lépp loola dal te yàlla teg la ko danga koy nangu ndax yàllaa ñu jox moo soxla jël kon nag dañu koy ñaanal tey ñaan yaayam ji yàlla jox ko xolu muñ jigéen ñi mu fi dese yàlla nañu dund bu mën a jaar seen yaay fi Seydina mi góor waroon a aw yàlla nañ fa aw ñoom itam am jom am fulla ak fayda wéeru ci seen wetu yaay di daw di dimbali seen yaay ndax seen papa daanaka liggéeyatul mënatul sax dafa xëyum xëy ABC weer yi ñu génn gis nga ko ni muy doxee kon xam nga ni mënatul dara moo yor yëpp waaw moom rek la yaayam am ci góor rakkam bu góor nelaw na at yi li ñu génn moo fi nekk yi mooy jigéen ci kii la topp ki topp ci moom a ngi ci gannaaw yaayam jàppatul ci dara bu weer dee mu fara fay lu yaasu di daw di dugg yu sew di jaay ci taabal yi doomam daal di am jom yégal ma dimbali sama yaay bu dawee indi jox yaayam ba yaayam xelam dal bu xëyee def nii day metti waaw day metti waaye nag ñu ngi sant yàlla daal di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ñu yàlla na xippee àjjana yéen it jërë ngeen jëf ñu ngi leen koy jaal yàlla na seen tànk am tuyaaba seen liggéey barkeel jërëjëf. ok ñoo ngi lay fay. bi naka la. Aïssata Diallo. Aïssata laat nga ci Seydina. Seydina sama sët la yaayam sama doom la Seydina sama sët la sama xarit la sama lépp la. gannaaw ba ñu la jaalee ci tiis bi nga xam ne moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw yan kàddu seede nga ñu mën a jox tey ci sa sët bi fi bàyyee ko. waaw nag bu mu ko naree wax sax fi laay fanaan Seydina su ma bëggee wax kiyam fii laay fanaan te Seydina xale bu baax la xale bu yaru xale bu teey ku jullite xale boo xam ne du paat waxtu kuy julli fajar béggee koo xam nga ne jafe na ci xale léegi te loolu jikko Seydina la Seydina bëgg nay waajuram Seydina bëgg nay rakkam bëgg nay mbokkam Seydina bañul kenn Seydina ñëpp la bëgg Seydina soxlawul mbubb soxlawul dàll soxlawul dara ngir rek bëggal ay waajuram loolu ñu xam ci moom te muy xale bu yaru nag bu teey xam benn problème bu nga sañoon fi lay nekk waaye yàlla noonu lu ko neex lay def kenn ko jóg yàlla bu soxlaa day jël kon boog yaayam tam di ko dëgër yaayam xam nga ne xale la waaye ko dëgër la te xale bi ni mu demee métti na lool waaye yaayam dafa dal ànd ak dal métti na nga am sa doom boo xam ne da nga am ci moom yaakaar mu lay jàppale bu dara lu la métti mais mu dem nii te demin bu métti nii te nga am dal bii loolu jafe na ku gëm yàlla la. naka rek ngeen yégee tiis bi que ne seen doom ji daal dinay génn àdduna ci accident. kañ la gaañu àllarba la gaañu talaata laa mujjee wax ak moom talaata ci ngoon laa mujjee wax ak moom sama sët bi nekk Mbuur ma woo ci fajar ci suba gi muy jooy ma ne ko aar naan la mu ne ma nuwel ma dégg benn baraag ma ne nuwel mu ne ma waaw mu ne ma ngi ne Seydina dafa dee rek ma jóg mu ne ko déedéet Seydina deewul de ba dama doon yëguma ci dara noonu la tëbee rek dem sama kër xarit bii waaw ndooy la ma dégg noo ko waaye xaaral ma dem ba xam bala maa wax ma ñëw rek taseeg nit ñi foofu kenn ak ñëwagul sax tiit bu dal lañ ci am te déegu métti wax dëgg yàlla déegi métti na wax dëgg yàlla xëy na nag yàlla moom ku mu soxla jël xëy na foofu la yàlla def jaarlee demam. d'accord maam ñu ngi la koy jaale bu baax di la masawu aussi. waaw yéen tam waaw loolu la àdduna noonu la rek ku jeexale dem ñu koy ñaayam dinañuy ñaanal mu am xolu muñ yàlla def ko remplacer keneen te mu ko féete woon yàlla na ko yàlla féete ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam waaw yéen tam kontaan nañ ci yéen tam seen liggéey bi yàlla na def jàmm dafa leen ci barke jàmm ak salaam ak xéewal wax dëgg yàlla yéen a ngi def lu rafet wax dëgg yàlla di nemmeeku doomu aadama yi kon boo dañ leen ñaan rek seen liggéey bi yàlla na ci def barke daal jërë ngeen jëf kontaan nañ jërëjëf. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi naka la. Yaaya Badji. Yaaya lan nga ci Seydina. sama frère la woon.
d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xam ne moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci frère boobu nga xam ne tey moom moo fi bàyyeeko. fii moom daanaka man mënatuma fi wax li nga xamante ne ñi fi toogoon waxuñu ko xanaa kay damay répété waat li ñu fi waxoon rek mais li ma leen mën a wax moom mooy Seydina ku gëmoon yàlla la ku gëmoon yàlla la ku ragaloon yàlla la tamit ku bëggoon boole ay nit la ndax man Ziguinchor laa jóge mais bi ma ñëwee université Cheikh Anta Diop fii Médina laa newoon mais Seydina moo ma woo téléphone ne ma ngir yàlla rek jógeel fi nga nekk noonu nga ñëw ñu nekk fii maag yow parce que def naa fee lu mat at boobu noonu yëpp mu ma doon topp du ma naan ñëwal ma ne ko non non bàyyi ma des fee parce que moo gën a jege université bi mu ne ma non non ñëwal rek li lay yóbbu ba université loolu doon problème ñëwal ñu nekk fii bëgguma ngay nekk fële yow kese. ndax bi mbir yi amee jot nga dem ci fi nga xamante ni foofu la accident bi amee woon. non man fekkuma fi man maa yoon Casamance man jëf yi Ziguinchor la mu fekk dama tëdd ba yeewu 10 heures ñu ne ma Seydina gaañu na nii lañ ma ko waxee nii. balaa muy décédé bi muy am ay 4 jours lañ déggante téléphone. parce que dañ ma envoyé woon sama bourse CESAPay mais fi ma ne woon amuloon CESAPay léegi moo woo ko téléphone ma ne ko ndax mën nga ma lijjanti sama bourse bi Colobane en face Massalikul Jinaan am na benn opérateur bu fa nekk mu ne ma amul problème jour vendredi la woon c'était la dernière fois bi may wax ak moom moo ma lijjanti sama xaalis yóndee ma ko. jour boobu laa géej a déggante ak moom ba tey. nga néeg bi fi lañ doon fanaan ak moom lu mat 2 at ci néeg bi su ma xalaatee rek li nga xamante ne maanaam daanoon nañ ko sumb ma ak moom man maanaam li ma jooyloo yëpp du dee ba mu dee ma li ma jooyloo mooy li ñu naroon def ma ak moom su ma xalaatee loolu rek voilà du mën a muñ quoi. mu mel ni dafa nekkoon xale boo xamante ni dafa amoon projet yu bari yoo xam ne mu ngi ko doon naan la ci gi kanamam. mooy li fi gars yi wax rek dimbali papam ak yaayam loolu rek moo newoon ci boppam. loolu kese ni muy def ba am liggéey rek la gëmuloon leneen liggéey kese. ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masawu ci li leen dal. jërëjëf merci beaucoup. soxna si maa ngi lay nuyu. waa kay delloo ziar lu bari. bi naka la. Roqay Sow laa tudd. yalaan nga ci Seydina. man dëkkandoo yaayam la maa ngi yaayam ñoo bokk kër gi waaw. yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox tey ci Seydina mi nga xamante ni seen doom la seen dëkkandoo la mi fi bàyyeeku. Seydina de wax dëgg yàlla wax ci moom day yomb du jafe parce que dañuy dellu rek si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li waxoon nee na ridwaanullaahi fii ridwaani waalidayni wa suqullah fii suqil waalidayni. Seydina nekkoon xale bu baax bu yaru musul merloo yaayam man dama bëgg sama yaay moo tax su ma gisee xale boo xamante ni dafa bëgg yaayam dama lay bëgg. Seydina li tax ma koy jooy ba tey mooy yërmaane bi mu amoon ci yaayam ndax nit bu ñu waxee baax na dañuy laaj ndax dëkkandoo yee ko wax am mbokk yi te dëkkandoo tey mooy mbokk
maag yaayam ñu bokk kër lépp lu muy doxalee diggante moo yaayam rek day nekk ni lu rafet musul wax ak yaayam sax kàddum jub loolu rek a taxoon ma naw ko Oumou Sow xolam musul jug tàng rek ñu ne Seydina moo ko tàngal kon Seydina tey jii nekk na royuwaay si yeneen doom yi Seydina nekk na ka nga xamante ni jeunesse bi dañoo war a xool si moom koo xamante ni li ngay nekk xale yëpp yaa ngi fonk waxtu li ngay nekk xale yëpp yaa ngi am mbëbët def sa bopp responsabilité Seydina bu wàccee gaz bi jeex sax yëkkati na ko dem chargé ko suñu facture ndox bi mujjee ñëw ñu ngi tase mu naa ma roqee facture ndox bi de bii paa seeru délai bi sax fekk ko fi mu génn àdduna kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli yërmande fi mu tëdd taat ñu ci barkeem. d'accord naka ngeen yëgee rek accident bi nga xamante ni Seydina daal dina koy def ba génn ci àdduna. ñun dañoo toog fii rek yaayam di defar ndékki man ma toog fee ci buntu kër gi papam ñëw di jooy ma ne ko buuba la ngay jooy mu ne ma Seydina moo def soog ñàkk nañ Seydina ma ne ko def na soog kay du caagin ne rek dafa génn àdduna mu ne ma ah def na soog de tiim naa ko waaye moom génn na àdduna lii lañ ci am mu nekk journée bu naqari si ñun. d'accord gis nañu accident yi li muy am bëri na te li koy sabab yëpp li ci bëri ci car rapide yi lay doon te saa bu amee rek daal di yóbbu bakkan wala mu def loo xamante ni njombe lay doon tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñi nga xam ne moo di ci nguur gi ban message lay doon. nguur gi su ma sañoon ñi nga xamante ni ñooy nekk ci tali bi di def ay yëfu maa tey di foo suñu baalee tey ba mu paase tamit keneen day xoosi loolu mu defaat man su ma sañoon yoon day def liggéeyam. parce que dëgg la kii dem na ba pare waaye des na ñi nga xamante ni ci tali bi li ñuy liggéey ñun ñi di ay commerçant saa yu ñu xëyee dañuy dem ci tali bi il faut ñu dugg ci oto yi te ñun ñëpp ay responsable lañ kon tamit di ñu sóoraale ñun tamit di ñu sàmm loolu tamit lu am solo la ci su ma sañoon daal ku wàcc yoon ci tali bi ñu teg la ci yoon loolu mooy yoon. merci beaucoup ñu ngi lay jaale bu baax di la masawu aussi. waaw kay jërëjëf ñu ngi leen di delloo jaal bi yéen ñëpp yal na yàlla barke seen liggéey jërëjëf.